ñu sant yàlla bu baax a baax a baax parce que ñun dañoo génn Louga rek oto bi mu taw commencé taw quoi boo commencé taw léegi ñuy daw quoi mais oto bi waa gi mën daw dafa bari nag quoi daw woon ndànk doon daw bu baax a baax a baax. doon daw waaw doon daw bu baax nag. léegi instant ba ñëwee nag ba tool ba bëgg ba jub Louga nag instant bi nag ci la commencé nag di kii quoi di baaje topp ci tëli bi quoi di baaje mënatul maîtriser oto bi mënatu ko maîtriser après nag ci yàlla def indi ndogalam quoi. ndax am na kenn ku ma laajoon mu ne dawul woon bu baax da doon daw bu baax. non daw na. ndax oto bi dafa surchargé wala. non surcharge nag surcharge seulement surcharge ndomb la yëpp quoi. ndomb la yëpp waaw. ndomb la yëpp waaw. dafa doon daw lu baax mu jékki si yàgg. waaw mu def tonneau mënatu contrôle quoi mënatu téye oto bi. dajewule nag. non dajewul ak dara. dafa daw rek ba këpp quoi. pneu yi féete kaw quoi. waaw mais nag gars yi daanaka xam ñu sonn ñëpp affaire gars yi dañu yéex a ñëw quoi. et puis même ambulance sax ñëw nañu vraiment mais loolu wëlbati oto bi giri bu ko wëlbati mooy seen doon seen problème ñoom jéem nañu seen oyo pour ñu wëlbati ko mais affaire bi attanu ko quoi. xëy na daanaka ñoo xam ne blessé yu bëri comment dire xanaa mort yu bëri xëy na peut-être loolu yàlla dogal seen bakkan jaar ci quoi. oto bi fan la jóge woon. oto bi man Ross Béthio laa ci yéege quoi. Ross Béthio laa ci yéege waaw. département Poto. waaw parce que gars yi ba mu yéege ci oto bi apprenti maa ngi ko toon di ko laaj quoi naan fu mu départ mais loolu la ma wax quoi. Fouta la jóge quoi côté Pété xaw ma la ma wax fa la jógee. waaw ñu fa la jógee waaw. yow Ross Béthio nga ci yéeg. man Ross Béthio laa ci yéege waaw man ak sama juróomi mbokk law be quoi. léegi ba ñëwee nag ba tolloog ba ñu yéegee léegi ba 3 yéegee. ba ñëpp 5 yéegi après ñaari ñoo am place quoi. ñoo am place. léegi yeneen 3 yi amuñu place ñu ñëw ba génn Ross Béthio ñun nañ leen fëgg ñu wàcc quoi. léegi man sax amoon place dama toogoon noonu rek à côté. si benn banc comment. dafa feesoon ba amoon place. waaw benn place rek moom maa ngi kon muy man. benn place waaw mais après mujj naa am place quoi parce que dañu jënd tuuti am ko wàcc ma am place. waaw mooy versailles bi si kanam fi buntu bi porte bi génnee. waaw yow bi ngay ñëw dafa am ñoo àndaloon. ñi ci seen bakkan. waaw am na ñu ma àndaloon parce que sama mbokk law be quoi ñoo bokkoon doon wutandoo oto foofu quoi. mooy 5 personnes ma doon expliqué. mais ñaari yoo dugg mais ñett yi comme amuñu place ñun nañuy wàcc quoi. ba ñu wàccee nag yàlla dogal xanaa loolu yàlla dogaloon. dafa am benn famille bi ñu naan dafa demoon xew yooyu benn famille ndax loolu am. waaw dégg naa ko waaw am na koo xam ñoo toogoon sànq quoi nañ demoon cët quoi. daanaka ñu bari dañ séddee am na benn xale bu jigéen boo xam xale bu ndaw la war na am ay 6 ans rek quoi. bàjjenam la àndoon ko yóbbu muy dem vacances Dakar quoi. Tivaouane Pël moom dafa décédé. waaw benn xaritam ko benn mbokkam boo xam ñoom bokkoon fi ñu doon nekk doon def rajo moom moo ko wax quoi moom vraiment moom ñàkk na bakkanam quoi. tey boo doon ñaax chauffeur si lan nga leen di ñaax. waaw xanaa ñu def ndànk rek daw ndànk rek parce que jàmm la ñuy dox quoi mais li vraiment c'est trop accident yi bari na trop nit ñaa ngi jeex ci accident yi dama ñaan daal ñu def ndànk rek te yàlla rek tax ndax vraiment dem mënul ñàkk waaw ndax ba ngay def accident léegi yëpp la ci oto yóbbu la kon mënuñoo tàggoo oto waaye ñi nga xam ñoo yor oto yi nañu ànd ak seen xel ànd ak dal ànd ak yar ak teggin jàmm rek la ñuy dox incha allah jàmm rek la ñuy dox lu même bu doon safaan sax da nga war dox ndànk asumaak ba muy jàmm waaw. waaw maa ngi tudd Babacar Sock quoi dëkk Ross Béthio. Babacar Sock waaw. voilà mi ngi noonu moom ci accident bi la bokkoon dégg ngeen li nga xamante ni moo ci xew moom lañ doon leeral noonu ñii ñaan ñi nga xamante ni seen bakkan des na ci yàlla yërëm leen xare leen àjjana waaye tamit ñi nga xamante ni am nañ ci gaañu yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba ñu jóg mën a dellu ci seen activité.